gis ngeen coow li dox diggante Mame Balla ak mbokk yi wax ji dafay jéggi Mame Balla dem ci kaw a kaw alhamdulilah ba def na vidéo jéggal saaga man duma ko rafetlu amul dara lu ko mën a justifié wu man mënumaa comprendre kuy wax ci diine di saaga moo xam ci salafiste yi la moo xam ci suufi yi la lii laa yàgg wax donte ni boo waxee gars yi ñëw ci commentaire yi di xataraayu di saaga mais gis nga ñun dañoo bokk lu ëpp doole li ñu wutalee li ñu tàkkatle beneen ba ca topp jàpp naa ne kuy wax ci diine ngay wax bi ismi diin war nga mën a wax ba jeexal te du am xaste du am saaga rawatina nga ne ci xam-xam ngay werante ak nit ci xam-xam ngeen wuute luy ndeyu bàyyi ku wax rek ñaari baat ñett rek xool kilifab jàmbur daggal ko saaga wala xas ko loolu fan lañ ko teg am na ñoo xam ne moom mën naa ne bu xaste ak dagg sante jeexoon ci diine ñoom dootuñ wax dañuy noppi yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ yónni si ñun moom lañ ñu royloo yenent bi dafa doon tere saxaaba yi tere way gëm ñi ngir ñuy ŋàññ wala di saaga xërëm te ku ne xam na ni xërëm yi du dara waaye yenent bi dafa leen tere ñu koy ŋàññ ndax xam na wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adawan bi ghayri ilm ñii ay yéefar lañ yàlla xam ne li ñuy jaamu neen la yàlla digal leen tamit bu leen ŋàññi seen xërëm yi bu leen saaga fa kay fa kilifab jàmbur man mënumaa comprendre man damay jël exemple bi sama bopp képp ku saaga ibnu taymiya wala muhammad ibn abdul wahab wala nga saaga Serigne Touba wala maam alaaji malik si ak ku mën a doon ci kilifa yi boo ko saaga wala nga xas ko wala nga wax ci mu wax ju ñàkk teggin ak foo mën a féete moo xam suufi nga wala salafi nga wax ji daf may metti xam nga la moo tax mooy metti parce que damay xam ne kii ngay xas wala di ko saaga liggéey na ci diine loo xam ne amaan na mën nga dund ba dee doo ko liggéey kii ngay xas di saaga bind na ay téere yoo xam ne say junni morom ñu ngi ciy jaar si jëriñ mais boo ko faraloon sax njumte laa la wax boo ko faraloon njumte wala nga faral ko naka sudul noonu am na noo war a mën a comporter ak noo mën a war a waxee ak moom lu bokkut ak nga koy xas wala nga koy saaga beneen bi mooy gis nga ñun dañoo nekk ci réew moo xam ne au delà de diine au delà de pas-pas dañoo bokk nekk ay mbokk gis nga fii kër goo dem amaan na nga fekk fa salafi ay frères yoo xam ne kii salafi la kii suufi la benn ci man wala nga fekk fa salafi boo xam ne ay waajuram ay suufi lañ wala nga fekk fa suufi boo xam ne ay waajuram ay salafi lañ loolu day faral di am te xataraayu beeg wax ju ñaaw ji ci internet bi yëpp li ma benn waay waxoon rek nee na bëri na koy xataraayu ci internet bi di yuuxu di tëb di dal di wax fekk bu ñibbee këram ab suufi mooy jàll ci ginnaawam wala bu ñibbee këram ab salafi mooy jàll ci ginnaawam wala boog bu ñibbee këram ab suufi moo koy dundal wala bu ñibbee këram ab salafi moo koy dundal te da koy jox cër bu mat sëkk waaye bu ñëwee ci internet bi di tànkal nit ñi ak wax ji bëri beneen ba ca topp yéen a ngi maslaa ak nit yoo xam ne bokkoo leen diine di maslaa ak ay ñoo xam ne ay kémit lañ di maslaa ak ñoo xam ne ay athée lañ di maslaa ak ñoo xam ne amaan na sax gëmuñ dara ci ñoo gën a yeyoo ñu woo leen indi leen ci diine l'islam di maslaa boo xam ne rawatina ay intérêt adduna rek moo koy lal ba noppi nga ne ki nga bokkal pas-pas te wuteeg moom ay quelques masala wala ay quelques mbir ci furo nga ne doo ànd ak kooku doo leen nekk ci jàmm donc saa boo yëkkatee sa làmmiñ jëmee ci moom rek safaan lay doon loolu fan lañ ko teg diine mënuñ cee dëppoo ay imma yi dëppoo wuñu woon am na wute waaye wute gi dafa tegu woon ci xam-xam saxaaba yi daan lañu wute ci ay masala waaye lépp dafa tegu ci xam-xam li ngay jàppee nit ki ay dalilam wérul noonu lay jàppee say dalil wérul falilahi alhamdu yow li la iqna jàpp ci rek boo jàppee ne yaa ngi ci sawaab jàpp ci booy werante koo xam ne jàpp nga ni ci njumte la nekk werante la moom ci lu gën a rafet wa jaadilhum billati hiya ahsan dérive yi dafa ëpp trop rawatina internet bi TikTok bi moom dafa yokk ci xar mi karaw ñoo xam ne am na si ñoo xam ne li ma waxoon rek nee naa am na ñoo xam ne moom am na masala yoo xam ne bés buñ ci noppi woon wax ay masala aqida masala yi ñu wute si yenn kii waaye bés buñ indi woon tey bés buñ ci noppee dootuñu wax ci dara am na ñoo xam ne tey bés buñ ubbi woon miraas am na ñoo xam ne bés buñ ubbi woon mustalahul hadis am na ñoo xam ne bés buñ ubbi woon yeneen fànn ñu ne miip noppi dootuñu wax waaye bés bu ñu waxee kaay la ñu dagg sant kaay la ñu werante moom ñuy jiitu ci géew bi te diine du loolu kese diine du werante rek nekkoo ci dëgg maa nekk ci dëgg am na yeneen fànn ñu war a mën a jàngale mais déedéet doo dégg ñi ngaa ngi ci doo dégg ñi yàbbi ci histoire rek am na ñoo xam ne histoire rek boo leen ci toppoon tey ñu wax ñoombe te ñu ngi fii di wéy di sonal nit ñi ci wax ju bëri am na ñoo xam ne la leen war ci seen julli bu seen julli yàqoon sax mënuñ ko réparer tey ñu ngi ci internet bi jàppee seen bopp ay borom xam-xam di dajj ay nit di man daal doo comprendre nañ dem jàngi te fexe yokk suñu xam-xam te wàññi werante gu bëri gi buñ demee ba mu ñoo ñàkk werante lépp na tegu ci xam-xam bañ a tegu ci ay xastante ak ay saagante loolu moo ëpp solo wassalaamu aleykum wa rahmatullah